waaw lii nag commune de Biscuiterie la ñoo ñëwoon fii doon def désensablement comme dañ koy def at mu jot te buñ ko commencé ba léegi yàgg na bi mooy 4 ans ñu ngi ci waaw léegi dañuy nettoyer secteur bi yëpp parce que dañoo bëgg a def Biscuiterie sans sable waaw liggéey boobu ci lañ newoon tey nag ñu newoon benn tali di dindi suuf bi fi nekk yëpp si ndigalu maire Djibril Wade ak suñu njiit Assane Ndiaye waaw loolu moo newoon liggéey bi. non du benn tali commune bi yëpp commune de Biscuiterie yëpp la maanaam dañuy jël par secteur tey secteur benn tali bi moom lañ jël suba suñ paree dañuy jëlaat beneen secteur. waaw man message bu may envoyé maire mooy suñ mënee gën a liggéey ci ñiy raxas côté oto yi parce que Biscuiterie commune bi yëpp côté yi tilim yëpp raxas côté oto yi ak boobu moto yi la parce que seen ndox bi day tilimal tali bi day yàq tali bi te sànq ba léegi fu ñuy jaar yëpp ndox mi poto bi dafa tilim xet bi dafa am xet suñu mënee dimbale ci raxaskati oto yi ak boobu moto yi ñoo gën a sonal nit ñi muy deux voies yi fële ak benn tali bi yëpp ñoom ñoo ko occupé. waaw loolu tamit dëgg la loolu gars yi am na équipe bu war a démarrer yàggul nag du yàgg tuuti ñoom loolu rek mooy seen liggéey maam ñëpp ñu nekk ci kaw trottoir yi dañ leen fay jëlee xam naa d'ici quelques jours rek danañ reprendre danañ commencer waaw liggéey bi nag gars yi seen recrutement yi photocopie carte d'identité la ngay fournir nga ñëw mairie soo ñëwee nga laajte Fat Bintou moom moo yor liggéey boobu noonu waaw su ñëwee ku fa ñëw rek après soo contacté moom dana waxtaan ak yow. mairie bi fan la nekk. mairie bi mu ngi nekk fii tout près SDE bi waaw message bu may envoyé population bi mooy ñi gën a jàpp ci liggéey bi lenn la maanaam ku xëy bale na tonni ñi bañ a bale rek parce que gars yi kër yi bëri na ñoo xam dañuy bale rek sànni ci tali bi nit ñi suñ gën a jàpp ci liggéey boobu maanaam di bale ut poubelle ñu def ko ci maanaam dañ ñu gën a yombal liggéey bi waaw man message boobu laay envoyé gars yi ñi jàpp ci tamit gën see jàpp parce que wér-gu-yaram dafa baax ci doomu aadama set dañ ko digle tamit te dafa baax tamit